Salut, chers membres, abonnez, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. De groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci li ñu naan question et réponse tey question bi ñu fi jot daanaka ñëpp xam nañ ko moo nekk nan ngay def ba utiliser wu lii di Signal gannaaw ba ñu leen wane nan ngay def ba télécharger application bii di Signal wan la nan ngay def ba tijju ko tey les producteurs de groupe BFB officiel ñu ñëw di leen wan nan ngay def ba utiliser wu ko c'est-à-dire nga xam quelques astuces sur Signal si dañ leen wan ay secret yoo xam ci ni mi ngi ci biir Signal te amul ci WhatsApp mais avant ñuy commencer vidéo bi dañ leen bëggoon a indil quelques explications concernant ci WhatsApp ndax WhatsApp boo doon xoolee ñoom publier nañ benn affaire boobu nag ñëpp gis nañ ko mais dafa am ñu ñuy poser question dañuy naan ñu affaire boobu pour lan la mais dañoo bëggoon a dalal seen xel rek wax leen ni loolu ba léegi changé wu dara ndax waa WhatsApp ba ñëwee ñoom dañuy en tout cas liñ leen mën a garantir moo nekk seen vie privée dañ leen ko sàmmal mais ba léegi waxuñu ñoom sa vie privée boobu ba léegi waxuñu dañ lay sàmmal ñoom liñ njëkkoon a wax ndax ñoom dañoo wax ni lii di say contact say ami c'est-à-dire moo nekk say contact ba léegi sa numéro de téléphone sa localisation lépp ñoom dañ koy partager ci Facebook ba léegi waxuñu ni dañ koy bàyyi mais daal liñ leen leeraloon bi jàll ba léegi moo compte c'est-à-dire loolu lañ jàpp ba léegi ñoom daal ba léegi génneeguñ réponse bu juste wax ni dañoo arrêté lépp gaa yëpp ñu ngi indi ay rumeur naan dañ ko arrêté mais boobu ba léegi kenn génnul ci waa Facebook ni dañoo arrêté lii ñu jël c'est-à-dire décision bi ñu jël ni dañuy arrêté liñ bëggoon a def ba léegi loolu tax na ñu bëri di ñu poser ay questions moo tax ne dañ leen di wax naan loolu ba léegi gars yi waxaguñ lu leer ñun daanaka waxoon nañ ko ci vidéo yi nga xam ci nii moo jàll on leen ni leen ñoom daal dinañ la garanteel ñun liñ jàppee ni moo nekk sa vie privée ñun dañoo jàpp ni sa vie privée moo nekk say message yi ngay waxtaanal kase ñu bari moom lañ jàpp message yi ngay waxtaanal kase ñoom lañ jàpp ni moo nekk sa vie privée ñoom daal dañoo jàpp ni boo partagé wut ñoom li ñuy waxtaan ak ñeneen ñi yow daal partagé woo dara te bu leen fàtte ni loolu moo gën a garaaw partage say données loolu daanaka ñun kase ñoo ko nangu mais dañoo bëggoon indi quelque leeral ci loolu mais loolu tey taxu ñoo jóg tey li ñuy tax a jóg moo nekk application bi nga xam ci ni moo di Signal moo ñu tax a jóg tey dañ leen war quelques astuces concernant cette application c'est-à-dire Signal tey dañu dugg ci biir application bi pour wan leen quelques astuces concernant cette application après ngeen dugg ci Signal fii boo doon duggee Signal ba pare message yi ngeen am yëpp fii lay nekk message yëpp day nekk fii mais lañ leen di wan un à un one by one duñ ci bàyyi dara comme instant bii su fekkee da nga bëgg a am sécuriser bi c'est-à-dire sa sécuriser Signal dégg dayo da nga ñëw ba fii ñu defal la sa profil confidentialité foofu ngay bës soo ko bësee ba pare fii dañ leen koy defal benn par benn fii bi ne la accès à l'application ba xam bëgg nga kenn am accès ci application ndax gaa yu bëri da ngay teg sa téléphone ñu ñëw di ko jël di ci manipuler di dugg di lire say conversation c'est-à-dire message yi ngay waxtaan ak ñeneen ñi ñu koy déglu te ça ce n'est pas cool moo tax lii lu am solo la lii boo ko defee soo duggee ci WhatsApp bi dalay laaj sa empreinte digitale c'est-à-dire le propriétaire ki moom téléphone bi da koy laaj empreinte digitale te képp koo xam ci ni képp koo xam ci ni essayé na pour tijju ko force mu nekk ki nga xam ci ni moom téléphone bi et que pour loolu mën a ne da ngay activer verrouillage de l'écran foofu ngay cocher pour fii cliquable comme boo xoolee fi mu bind la délai d'inactivité avant verrouillage de l'écran comme instant bi fii da ngay bës fii après nga tànn minute wala seconde yi nga xam ci ni boo génnee boo duggaatee mu laaj la code bi ñun nañ tànn une seconde après ñu bës ok après instant bi def nañ li ñuy def ba pare da ngay génn tànn nañ li ñuy def ba pare da ngay génn
soo génnee nan ngay def da ngay wàccee sa écran après nga wàcc da nga gis benn message fu ñu la bindal signal comme fii gis ngeen ñu bindal signal est déverrouillé ñëpp xam nañ ko moo nekk tijjeeku na kon instant bi da ngay bës fii ngay bës soo ko bësee mu bindal la fii verrouiller le signal ba xam yow bëgg ngaa tëj sa signal ba nga xam ci ni kenn du mën a am accès ci sa application bii di signal su fekkee bëgg nga ko da ngay bës verrouiller le signal comme instant bi gis ngeen signal bi day verrouillé wu après ñun dañ dugg ci signal essayer ba xam dañu laaj code waaw wala déet dugg nañ gis ngeen bindal na la signal est verrouillé lii méthode bu efficace la après nga teg sa empreinte digitale après comme gis ngeen da koy détecter automatiquement ba léegi du ñam foofu dañ leen di wan ci yeneen sécuriser yu gën a garaaw yi après nga ñëwaat ba fii ñu bindal la confidentialité soo ko bësee ba pare fii moo nekk li ëpp solo fii bindal na sécurité de l'écran fii mu bindal la bloquer les captures d'écran dans la liste des récents et dans l'application fii mooy lan dañu la affaire bi mooy fii ñu bindal la sécurité de l'écran boo ko activer say conversation c'est-à-dire lépp loo xam ci ni concerné na lii di application bii di signal yow dootoo ko mën a capturer c'est-à-dire mooy lan gars yu bëri dañuy ñëw ci sa téléphone jël say message di ko capturer di def ay vidéo d'écran c'est-à-dire pour capturer say conversation di ko partager mais lii boo ko activer kenn du mën a capturer say audio kenn du mën a capturer say écriture kenn du mën a capturer say message kenn du mën a capturer say vocal kenn du mën a capturer say appels vocaux c'est-à-dire yow sa signal day verrouiller automatiquement ba nga xam ci ni day bloquer les captures d'écran tout lay bloquer comme pour ngeen am ci preuve comme instant bi buñ activé woon fii affaire bi day ñuul kuku ba nga xam ci ni doo gis dara comme nañ activé essai ba xam buñ ko activé yéen doota leen gis dara ndax ñun kon dañoo bloqué suñu capture d'écran yaa ngi seen instant bi gisoo leen dara comme pour ngeen gisaat dara dañ koy activé waat comme gis ngeen activé waat nañ ko day ñëwaat automatiquement mais fii dañ leen di ñaan ngeen bañ a laal fii dara ndax fii tout est normal sécurité bi dafa jéggi dayo ñaar yi daal lañ xam ni mën ngeen ko ajouter ci sécurité bi ñaar yi ngeen mën a ajouter ci sécurité bi pour mu gën a jéggi dayo mais instant bi tout est ok sur signal après ñun dañuy génn wan leen yeneen yoo xam ci ni daa concerné ci envoyer message comme instant bi gis ngeen dugg nañ ci message comme instant bi fii boo bëggee woote fii ngay bës yëpp gars yi xam nañ ko mais après dañ leen wan beneen astuce boo xam ci nii moom a gën a neex ci signal mu nekk lan da ngay ñëw ba ci 3 points yi fii mu nekk message éphémère comme instant bi dañ leen bëggoon benn astuce bu garaaw boo xam ci nii moom a ëppal solo sax ci yëpp mu nekk message éphémère lan moo nekk message éphémère moo nekk yow nga envoyer vocal écriture lépp loo mën a envoyer boo ko defee message éphémère day dañ automatiquement c'est-à-dire ñun nañ leen dugg wan leen comme instant bi fii gis ngeen ñi defal leen 5 secondes 10 secondes 30 secondes 1 minute 5 minutes etc. comme instant bi fii désactivé ngay fekk automatiquement boo ko defoon fii 5 minutes yow soo envoyé message su matee 5 minutes day dañ 5 secondes au moins day dañ automatiquement lépp loo ko mën def rek su ko matee day dañ automatiquement te lii day baax dañ leen conseiller ñëpp ngeen def ko mais bu leen ko def 5 secondes ndax 5 secondes day gaaw trop ëpp mais dañ koy def plutôt 1 jour su matee 1 jour yow li nga waxtaanu nag kii lépp day dañ automatiquement mais pour essayer dañ koy def 5 secondes après daal di def nii après essayer envoyer ko message ba xam dana dañ
automatiquement comme gis ngeen dañ ko envoyé ça va. comme gis ngeen instant bi message bi dem na kon nañ xaar 5 secondes comme gis ngeen message bi day deñ automatiquement lii lu ama am solo la mais dañ leen conseil ngeen def ko un jour wala une semaine plutôt une semaine way boo ko defee loolu yéen ñaar li ngeen waxtaan day deñ automatiquement lay deñ moo tax lii lu ama am solo la lii amul ci WhatsApp lii Signal kese la am moo tax Signal affaire bu cool la ak fii boo bëggee envoyer ay sticker fii nga ñëw nga bës nga envoyer ay sticker yaa ma gën a xam fii il a de tout am na fi boo bëggee envoyer photo comme WhatsApp da nga ñëw fii nga cliquer ci photo moo tax lii lu ama am solo la dañuy conseil yi ñëpp ngeen def ko ak yéen dañ leen a bëggoon wax vidéo bi nga xam ci nii moo war a ñëw ban vidéo moo war a ñëw bii di ñëw semaine prochaine moo nekk application bi nga xam ci nii benn Camerounais moo ko créé c'est-à-dire suñu moroomu africain moo ko créé ñu war kaa soutenir boobu sax boo la ñu waroon njëkk a def mais dañuy topp actualité bi moo tax mais bii di ñëw dañ leen wan indi leen ay information ak nan ngay def ba télécharger ko application boobu ñu naan Onjoss après loolu dañ ko xam ñoo di wax ngeen continuer di abonner sur BFB officiel merci à la prochaine.